bismillah. Procureur de la République nee na Aïda Ndiongue daal yor na lu ci toll ñeent fukk ak juróom-ñaar yu tegas lëf kon ci ay milliards. la ilaha illallah. laas ne Aïda Ndiongue moomee le procureur wax day weddi na ko. Aïda Ndiongue ne lépp loo xam ne kon procureur de la République Serigne Bassirou Gueye wax na ko kon ca ba muy jàkkaarloo tas ko xabaar yee du dëgg du dëgg laa la wax loolee daa safaanoo kon ak dëgg. Aïda Ndiongue dalal na nag xelu ñi nga xam ne kon ay jege ñaaleem leen ak ay xaritam seet si woon ko nag ni ki démb kon ca dimanche jee ca camp pénal waaw ña fa demoon bari na ñaan saxan fa woon mooy yaaye maître Dior Diagne waaw Omar Sarr ang fa woon Oumou Salamata Tall ang fa woon ak ñeneen Aïda Ndiongue ne gis nga CBAO jamonoy BAO ba léegi ni la kon maa nga fa woon keroog ba premier ministre woon Abdoul Mbaye di jóge kon ca banque boobu di taxawal kon banque sénégalo-tunisienne BST ca la sàkku ca man daal di may démarché ngir ma dem kon tijji na compte kon ca kër goo ginnaaw ga nag la nekk nag banque bi la tey ginnaaw njënd ma kii def ko di Attijari wa fa banque waaw tey nag wàllu ga yemu ca ndaxte Aïda Ndiongue nee na ma ne la sama premier milliard maa ngi ko am 1993 laa wax man Aïda Ndiongue dégg nga 1993 laa am kon sama milliard bu njëkk boobee dévaluation kon amagul Aïda Ndiongue ne awma benn dollar wala benn euro boo xam ne rek dama koo def kon ci coffre laa la wax jigéenu parti démocratique sénégalais libéral yi kon ci populaire ne kàddu yi nga xam ne nag moom la Serigne Bassirou Gueye mi la daal di yëkkati day dëggal rek xaxar di acharnement politique bi nga xam ne kon Macky Sall laa lay wax ni nekk na ko ci kaw kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci parti démocratique sénégalais di PDS Aïda Ndiongue ci laas ne leen may leen ma yeggali may leen ma rek ma yeggali xanaa jabaru sultan bu Brunei gële takkaay yi nga xam ne kon dañ ne moom laa am amu ko waaw Ndeye Gueye Cissé bu PDS ci la populaire ne xanaa xamoo ne am xaalis mandargaalul ne sàcc nga déedéet bu dee Macky Sall ne daa bëgg a dem kon ci club de Paris gay pour yóbbu fa ay résultat wu traque des biens mal acquis ne la ma jëlee nag ca tongal ga ca wàllum alal jëleewul ja Sénégal résultat baa ngi ni lay na ko leer na du dem il est mal parti Macky du dem parce que bu yaakaaree ci tongal gi ci wàllum alal jëleewul ji du gis dara ba dara booloo jeex Ndeye Gueye Cissé mu ca nee na même Macky Sall mi laa lay wax ni le teraangay Aïda Ndiongue mi mais Macky Sall rëccu ci déedéet parce que Macky Sall jamono ji nga xam ne kon da daan loué ab locataire la woon waaw ma ne la oto bu njëkk Aïda Ndiongue ko jënd may ko oto Macky Sall bu njëkk Aïda Ndiongue ko may man Ndeye Gueye Cissé maa ko wax mari aaw bu PDS ba léegi ni lee ne xam nga léegi dëkk bi daal dafa am ab gaaf di giraawaali ab délit bu bees bu fi am mooy lan nekk femme d'affaires daal léegi ci Sénégal gi lee ab délit la Macky Sall daal jigéen ñi ci boppam kon la bëgg a toroxal seen développement termine yéene kaay ne ginnaaw Aïda Ndiongue waaw kan moo cooy topp nag la ilaha illallah maam góor ngoom jël xalimaam ci tribune yéene kaay ne bu dee nag sikin yu mel ni kon madame Ndiongue mi le ñoo amee nii xaalis waaw mais ñi nga xam ne nag maanaam ñooy buur di bum di bumi di décideurs yi ñooy nasa ko noo ci tax ba mu am xaalis ñi le ñooñee nan lañ war a mel lu ci mel ni Ousmane Tanor Dieng mais ñaata la war a yor Moustapha Niass ñaata la war a yor Oumar Sarr ñaata la war a yor ñooñee nga xam ne nag maanaam seenu way milliardaire la tribune yéene kaay ne ma ne la juróom-ñetti milliards yi nga xam ne moom la ñuy laam-laamee ne alalu président Macky Sall kon noonee la toll loolee ba léegi ni le kon xoolal mi ngi yëngal dëkk bi la ñenn ñi jàpp ne rek alalu Macky Sall googee rëy na lool ci jaar-jaaram même bu dee sakoon Macky Sall kat am na ci ay ndomba tànk yu fort yuñ ko dénk juróom-ñetti milliards rëy na ca moom yéene kaay yu dee média gi ne ma ne la procureur waaw bu dee li muy def daal dëgg la ca moom rek day continuer la jugam kese na gën a yaatal nag ëtam wi nga xam ne kon fa lay gëstoo ak lëmbat di champ d'investigation enquête yéene kaay ne tongal gi ci wàllum alal jolewul joojee waaw coowal Aïda Ndiongue day jàppale ne nag moo feeñ de la nekk ca ginnaaw day waaw ba ñu xam lee ne daal alal ju bari jile moom la ndaw si kon yor ci ay compte bancaire am ca Attijari war fa banque gay waaw la ñu tënkee ne kon ca enquête ba de conclusion ye day bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yu leer mooy Aïda Ndiongue mi ma ne prête non la gaa yee ko yónni de dañu koo dénk am na ñoo xam ne dañu koo dénk laa la wax mardi daali maa la ko wax te jàppal ne nag ñooñee dénk ko kon xaalis yëpp nekkul ne ay punkalu PDS kese lañ de déedéet xam nga na ci fàttali Aïda Ndiongue mi ma ne la jamonoy parti socialiste ba day jëlee kon mi ngi ci nguur yoroon na ab mouvement wuy jàppale kon Jean Collin libération yéene kay ne dama ne la gis nga CBAO gay la nga xam ne kon moom lañ def kon ca coowal Aïda Ndiongue gële ci ay fan yu néew ay punkal yu nekk ca banque goo gay waa kër Cheikh Sarr commandant section recherche ca Colobane gële danañ leen déglu kon ci ay fan yi di ñëw direct info ne coowal Aïda Ndiongue googee yëngal na république bi de le populaire ne médiation pénale waxaale gi nga xam ne maanaam ñu ngi koy def kon ca togal ga ca wàllum alal jolewul jooje Fadel Barro bu yaana maar waaw nee na daal lii daal du dara façon la rek ngir jéem a comploter kon ci ndoddug sénégalais Seydou Gueye yor kàddug APR secrétaire général du gouvernement bi ne kenn
kenn mënta laa lay wax ni négocier kon ci ab ndoddug askan rawatina rek askan wu mel ni wu Sénégal gi nga xam ne daa ñor xomm ci wàllum politique Déthié Fall bu réew mi ci Le Populaire ne nit ñi nga xam ne nag xam le nanu ne loxo sa poos coupable lañ dañoo war a fay sax alal ju weesu fuuf la ñu sàcc maître El Hadji Amadou Sall ci Libération yéene kaay ne nguur gi nga xam ne daal moo fi nekk ni le nguuru Macky Sall gi ci wàllu fitna dangiral ca la ñuy yëngu ñàkkum kilifteef crise d'autorité maître El Hadji Amadou Sall ne mais xoolal leen ma dossier Karim Wade mi le ñaari at ginnaaw gis suñu dara ba dara booloo jeex te xoolal punkal yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew doon leen jàppale Macky Sall daal leen dong la bëggoon digganteem ak Karim Wade rek fayu kese a problème personnel fayu tamit digganteem ak ñi ñu teg loxo nii yëpp yow bu dee juróom benn weer weesu na gisoo dara ba dara booloo jeex mais non lieu total la kooku dañ koo war a seetal wi moo gën daal nga nekk fi di jéem a dugal ak aara ba jal ak a gën a enfoncé nit ñi nii Libération yéene kay ne moo taxit gis nga MSI réew mi ak bokk gis-gis gu nekk ca France gée lu ñu yekkul Macky Sall dañ ko fàtte opposition ma nekk ca France go gée nee nañu gis nga tey ñëpp nangu nañ ne Macky Sall daal bilan bi fii mu yemagum nii defuñu fi dara ba dara booloo jeex liggéeyuñ dara ci domaine yëpp nag lañ wax ñoom jàpp nañ ne kon tolluwaaye réew mi ci wàllum koom-koom mi ngi gën a yàqu entreprise yaa ngay nax saay dunu nag askan wi la kenn waxatul seeni mbir grève yaa ngi mel ni tulleeg maa lekkoon ci jàngalekat yi étudiants yaa ngay grève lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram gi lée moom it kenn waxatu ko maanaam nguur gi daal ci kaw gàttal danoo tële mën a lu ñu jafe-jafe askan wi dara ba dara booloo jeex laas stade Demba Diop day ñu ngi koy tëj tribune sox ne Assane Ndiaye promoteur d'accord ca Assane Ndiaye promoteur ca boppam laa lay wax ni ci laas ne xam nga tëj stade Demba Diop mooy arrêté lamb ji rek Pape Abdou Fall ne non ministre bi ci boppam moo respecté wul ña nga xam ne kon ñoo wër la wàllu lamb joojee Aziz Ndiaye promoteur ne Mbagnick Ndiaye nag war naa bàyyi xel ci musiba mbaaba kumba yi nga xam ne dégâts collatéraux yi juddoo ci tëju stade Demba Diop dem naa ca lamb ja suñu lamb ne Yékini Junior day le 5 ba léegi ni le ma nga États-Unis janvier waaw Modou Lo moom ginnaaw suba àllarba lay jàkkaarloo kon ak journaliste yi lee digganteem ak Eumeu Sène yéene kaay gi ne Eumeu Sène moo mais ndëgg sërëxal di pièce bi war na koo moytu de xam nga daa bëgg a jubbanti Modou Lo lool na def attention de ci pièce bi Ababacar Mbaye Modou xarañ loo taay si nga alaaji yaa ma daan jox résultat yi de man daal à part puluf mënumaa gisaane Modou ngi nii Eumeu Sène ngi nii ji fii jaafa jëf sa jëfa jëfa jëf kon alaaji tëjal